asalaamaaleykum ñi nga xamante ni tey ñooy suivre parcours développeur Django Python Django donc tey suñu cours comme samedi passé defoon nañ benn cours ci Git ak GitHub donc di conseil ñëpp nag vivement ngeen dem xoolaat cours boobu parce que développement benn entreprise mën la recruter lu dul da nga mën Git ak GitHub ok donc tey suñu cours dañuy ñëw si lu am solo ñu ñëw ci lu ñu naan Linux parce que boo xoolee bu nekkee tey da nga nekk développeur yow sa temps bi lu ci ëpp bon mën nañu wax 80% de ton temps ay commande ngay tapé par exemple da ngay installer benn logiciel wala ngay compiler sa programme wala ngay def benn déploiement donc c'est très important tey nga comprendre yenn commandes yi bon soxlawul nga nekk expert quoi expert Linux ba nga xamante ni yow doo soxla interface d'utilisateur donc même premier conseil mu lay jox développeur yi mooy quand vous codez limitez l'utilisation du souris parce que souris bi da lay yeexal le fait ngay déplacer wu interface graphique jóge fii dem fële tëj fenêtre bi wala ouvrir benn onglet loolu da lay yeexal comme tey par exemple imaginons ñuy seet benn fichier ci sunu machine voilà ci machine yëpp na dañuy am explorateur xaaral ma leen fii explorateur de fichier mooy fichier di nekk comme bu nekkee Mac Finder la ñuy wax Finder voilà moo nekk nii fii ngay ñëw nga xool fichier yi li ngay def nii ak souris bi yëpp mën nga ko def ak sa command line maanaam bu ma nee command line mooy ak sa terminal ak ay commande donc mën nga utiliser ay commande ngir def action yëpp donc loo leen di wan tey dañ leen di wan action yi par exemple tey boo bëggee créer benn dossier noo koy defee boo bëggee créer benn fichier noo koy defee boo bëggee xam dossier yi nekk fii ñëpp noo koy xamee boo bëggee xam aussi niveau de sécurité de benn dossier ci noo koy xamee tey dañuy jël benn référence mu nekk anam benn site bu ma leen comme site bu ma leen envoyé si groupe bi donc bu ngeen xoolee groupe parcours bi di ngeen gis site bi moo nekk nii mi ngi tudd Phoenix Nap donc site bi moom mooy nekk site de référence ak tamit cheat sheet bu ma leen envoyé anam sax cheat sheet baa ngi nii ok da ngeen gis bash commande bash yi opération sur les dossiers nano ls option screen ok super donc gis ngeen am nañ différentes options tey ok donc dañuy def 30 minutes de cours pour expliquer leen les concepts de base léegi pour débuter quels sont les prérequis yan outils yi nga xamante ni soxla nañ ko ok donc outil bi nga xamante ni moom mooy si njëkk outil boobu moom mooy da ngeen am benn terminal Windows moom mooy moom mi ngi tudd nu mu tudd sax terminal Windows bi moom moo tudd CMD voilà terminal Windows bi moom moo tudd CMD command line interface bu nekkee da ngay utiliser Linux comme lu ma leen ko waxoon cours passé da ngay télécharger Git SCM parce que Git SCM moo lay may tey nga mën accéder ci commande bash yi ok c'est clair donc Git SCM mooy may ngeen mën a accéder ci commande bash yi loolu expliqué woon naa leen que la dernière fois ok voilà yéen ñëpp mën ngeen ko télécharger ngeen utiliser ko donc duñ ci revenir aan tey dañuy wax Linux parce que c'est très important heureusement aussi sur le site de Xarala am na benn cours Linux ci wolof moo nekk nii donc cours bi aussi je vous conseille vraiment de le regarder parce que Thierno c'est un gars boo xamante ni moom il travaille sur Linux matin midi soir donc moom moo tax si gars yi def sécurité la bokk quoi ñoom sécurité toujours Linux nañu utiliser quoi vous voyez donc Linux dafa am tamit lu ñu naan Unix mooy mën nañu wax système de base léegi Linux mën nañu wax ñu ni distribution par exemple tey Mac dañ naan OS X donc même Mac base bi Unix la donc c'est très important ñu comprendre ñaar yooyu bu nekkee Linux gratuit open source mais Unix nag dafa am différentes distributions par exemple Mac mën nañ def seen distribution bopp ñu jaay ko comme système Mac bi mënoo ci am accès mais Linux mën na nekk système bu basé wu ci loolu nekk loo xamante ni da nga koy utiliser ok voilà donc bu ngeen Mac wala ngay liggéey Linux lu si ëpp da ngay gis gars yi naan sudo moom mooy super utilisateur comme tey Windows mën nañ naan la démarrer le logiciel bi en tant qu'administrateur c'est la même chose ñun bu nekkee Linux ngay utiliser sudo la ñuy wax ok voilà les commandes ni ñu koy structurer moom mooy lan première commande yi moom mooy commande yoo xamante ni pour am information ci système parce que loolu c'est très important tey mën nga utiliser benn système ñu la ci laaj ay commande ñu lay laaj ay question ni la sa adresse IP lan la wala yow sa information processeur lan la donc
commande bii nii moom moo lay permettre tey bu nekkee système Linux nga nekk nga mën a xam système bi buy démarrer ban message lay affiché donc mën nañ expérimenter mooy DMESG. donc premièrement damay démarrer sama terminal man aussi comme ni sama terminal moo nekk nii si Mac laa nekk mais boo nekkee beneen système da nga xam aussi am na commande yoo xamante ni mënoo ko exécuter directement da ngay utiliser sudo boo ko déggee mooy super utilisateur moo tax boo koy def tamit da ngay def très attention bar xam ban commande ngay def voilà bi mooy indi information ci système bi comme boo xoolee ni information système bi moo nekk nii message de boot bi tout ça donc parce que Unix la voilà day am question yu mu lay indi is online adding client mu ngi en ligne did not find client before voilà beaucoup de détails quoi yoo xamante ni mooy soxla woo ko partie bu ñu gën a intéressé nekkul partie boot bi information yi mais partie commande mooy nooy créer fichier nooy modifier fichier nooy defee ay recherche ok li mooy configuration hardware bi mooy si système bi ls USB li lay permettre tey bu nekkee da nga am ay comment on appelle nga dugal carte mémoire dugal clé USB ci sa machine moom ngay utiliser ak commande bi ma tàppe léegi CLEAR moo la permettre tey données yi nekkoon ci terminal bi yëpp nga yóbbu ko clear donc da ngay comprendre tamit différents systèmes Unix bi nga yor am na commande yoo xamante ne du dox si yëpp donc loolu tamit c'est une question boo xam da ngeen ko war a bàyyi xel bu baax mais création dossier création fichier yooyu moom day dox ok donc yii mooy commande kii bi système comme boo xoolee système léegi commande système yi jar ñu ci sori parce que lu ñu koy utiliser du bëri ok léegi commande yi gën a intéressant moom mooy searching faire des recherches ak tamit fichier ak navigation compresser des fichiers transfert de fichiers utilisateur loolu c'est très important ok searching léegi tey par exemple dañuy ñëw dafay recherche boo def recherche da ngay def grep nga def pattern la nga bëgg recherche ak file donc bu ñëwee fii ana kii bi bu ñëwee fii ñu def grep bu ñëwee fii def grep pattern file day ñëw xam nga yokk kii bi tuuti ngeen gis maa ngi partie bii nii mu ni bu nekkee grep mooy a nga def case sensitive par exemple bu ñëwee fii ñu def fan lañ nekk sax non xam nga dem di CD project mooy a xarala donc il va faire une recherche sur par exemple information bi nga xamante ne jox nañ ko fii nii moom moo nekk nii comprendre recursive recherche mooy recherche boo xamante ni c'est récursif day continuer ba keroog condition bi nga soxla mu nga am ko matched par over file only donc lii day xool benn partie ci benn fichier bi nga soxla par exemple fichier ban fichier ma nekk nii fi am na fichier xarala ma am ko ok loolu tamit ñëwul ok quick search of system index find file starting with name lii aussi c'est très important par exemple tey mën nga am benn dossier nga bëgg xam fichier wu Python yi fan lañ nekk wala fichier comment on appelle fichier yu commencé A wala B fan lañ nekk mooy find their name donc ñu xool fii ban dossier la nekk sax ls xarala bon commande yi après dinañ ko xool find xarala ok name find file starting with name in there ban fichier lañ mën a xool fii sax voilà donc gisul benn fichier bu commencé lii comment on appelle attends on fait ça tac theme forest donc bii nii find dir my user find files starting with name in dir donc boo defee nii waaw
xaar tuuti mu ñëw. Locate aussi c'est la même chose partie recherche la bokk. Par exemple moo defee ni locate xarala warning the locate database does not exist. Donc existé wul ci sama site parce que ci sama machine parce que configuré wu ma ko. Mais le plus important dans recherche mooy nga comprendre grep pattern file name lan la moo nekk nii pattern bu ñu ko waxee fii moom mooy pattern yi moo nekk nii mooy i mooy r mooy v mooy on loolu mooy pattern yi. léegi locate tamit muy nii list names that begin with a specific character. Donc lii dalay permettre tey nga xool ay noms yoo xamante ni dañoo commencé ci benn caractère comme par exemple ls xarala cd xarala ls xarala sr ls xarala waaw ls xarala ok lu wax fii donc fine ok fine fixture sr voilà xarala sr non fixture minus name p voilà donc trouvé wul information buñ soxla. Voilà léegi buñ partie recherche bi moom moo nekk nii benn partie bi sopp mooy système de fichier partie bi mooy gën a am importance bi moom peut-être ñaari njëkk yi moom peut-être lu leen koy utiliser du bëri quoi mais file commande surtout concentré wu leen si bu baax parce que da ngeen koy soxla tout le temps. Ok partie bu intéressant la léegi damay génn xarala bi voilà clear laa nekk ni voilà donc damay génnaat les commandes bi may njëkk a def fii nii moom mooy lan mooy damay créer benn dossier création dossier da ngay def mk daayar léegi ma tuddee dossier bi cours Linux. léegi boo créer dossier ba pare nga bëgg a xam ndax dossier bi existé na wala existé wu la ngay def léegi da ngay def ls ok comprendre nga bu baax léegi bu ñu defee ls ñu xool dossier yi gis nga fii nii desktop document download library music pictures public PyCharm user cours Linux donc cours Linux bi existé na léegi comprendre ngeen mais yenn saa yi am na dossier yoo xamante ni day am point loolu doo leen gis par défaut quoi par exemple dossier yi nga xamante ni day am point loolu moom pour nga génnee ko da ngay def ls -a gis nga point yi xam nga sànq wane wu ko woon point npm point local point hits file parce que par défaut lii rek lay indi ls bi lii la lay indi xam wanaat leen ngeen xool ls lii lay indi léegi moo defee ls -a fichier yi ñu masqué wala yi nekk point day génn gis na yëpp dañ ko masqué woon waaye génn ok moo tax ls -a léegi nag pour nga xam yow ban dossier nga nekk par exemple imagine yow nga yaakaar ni ngay tàppe benn commande par exemple nga bëgg installer benn logiciel mais xamoo yow exactement ban dossier nga nekk léegi ci boobaa ni ngay def pwd mooy present working directory mooy ban dossier laa nekk comprendre ngeen baax léegi yaa ngi ci c users xarala léegi damay dugg ci léegi ci beneen ci dossier bi ñu soxla mooy cours Linux bi ok léegi boo defee cd mooy da ngay dugg ci dossier bi léegi moon leen dossier bi dara nekku si bu ma defee ls dara du ñëw bu ma dee ls -a tamit dara du ñëw c'est vide loolu moom moo nekk nii ls bi nekk nii mooy liste tous les fichiers waaye nag buñ ne ls -a mooy da ngay génnee fichiers yi même fichier yi nga xamante ni dañ leen nëbbu hide create a new directory war nañ leen ko nooy créer benn dossier remove a file maay supprimer benn fichier voilà léegi avant supprimer dañuy créer fichier pare donc pour créer fichier nooy def da ngay def touch boo defee touch par exemple ma def app.py donc créer naa benn fichier bu tudd app.py
pour vérifier ni créé naa ko wala créé wu ma ko damay def ls mi ngi nii ab point fay rek moo nekk fii nii pour bien vérifier ndax existé na wala existé wul damay dem sama local sama machine non dama koy ubbi ak VS Code pour xool ndax li ma créé dëgg la ñëw na wala ñëwul yes voilà mi ngi nii gis ngeen ko cours Linux ab point fay ok leer na ok super léegi ñu continuer léegi remove a directory recursively la mooy recursively par exemple tey mën nga ñëw nga am benn dossier comme par exemple dossier bi ma créé benn dossier mkdir to remove maanaam dañ koy supprimer to remove ok léegi damay dugg si to remove ma créé benn fichier tâche test.txt tâche deck.txt ok ma génnaat léegi booy génnaat da ngay boo defee 2 rek mooy wane ne yow da nga bëgg génn 2 fois nga def nii ok donc am créé naa benn dossier fii nii léegi pour ñu comprendre commande bi nii xam nga rm seulement boo ko defee ok comprendre nga boo defee rm mooy r day wan ni tey dossier bi nii nga bëgg dindi xamal leen ngeen xool bu baax a baax rm mooy r nu tudd sax to remove voilà parce que li boo ko defee dalay permettre day laaj ba xam yow da nga bëgg supprimer wala bëggoo supprimer bul neexee nga def non comme ni boo defee non du ko supprimer ok comprendre ngeen léegi xaaral ma am benn truc ma testé fii au lieu may jëmp ci ñaari écran yi ça peut être quelque chose de compliqué là je vais faire ça ok je laisse à côté clear ok super donc mais bii nag boo ko defee moom amul confirmation moom day ñëw rek supprimer xamal leen rm mooy rf to remove comme nii gis nga supprimer na ko bu ma defee ls door ma ko gis donc moom lañ naan recursively sans confirmation quoi without requiring confirmations ok super léegi nag dañoo bëgg copier par exemple dañoo am fichier 1 ab point py ñu bëgg copier données yi si nekk yóbbu ko ci beneen fichier léegi dama koy ubbi VS Code def si tuuti bind si dara print this is app.py 1 ok donc imaginez ma bëgg am beneen fichier fii nii boo xamante ni beneen noo lay yor par exemple app2.py voilà comme genre nii mais contenu bi nekk fii nii laa bëgg mu nekk si ok d'accord c'est ce qu'on va tester ok donc pour tester loolu gis ngeen fii lu mu leen wax da ngay def cp mooy da ngay copier file name mooy fichier 1 fichier 2 ok donc loolu la ñuy def dañuy def cp tudd app.py ñu def app2.py léegi ñu vérifier ba xam ñëw na wala ñëwul voilà app.2 baa ngi nii même contenu moo si nekk comprendre ngeen parce que war naa leen nu ñuy créer fichier moom ngay def lan tâche app3.py bi mooy créer fichier bi donc créer nañ fichier mais amul dara mais bee dañoo copier ok comprendre ngeen xam naa dina am ñuy laaj naan nu ñuy tamit déplacer fichier loolu tamit c'est super Windows non Linux c'est très intéressant pour déplacer benn fichier parce que déplacement moom mooy renommer aussi quoi comme yow ni ngay renommer ñoom tamit dañuy déplacer noonu par exemple app.py bu ma bëggee changer tour bi ma def ko main.py nan lay damay def mv app.py tudde ko main.py léegi boo xoolee fii app.py bi dootoo gisati parce que da koo déplacer quoi comprendre nga bu baax n'hésitez pas question yi ngeen am yëpp mën ngeen ko noter après séance bi ñu xool ko voilà donc mi ngi nii am na tamit par exemple tey da nga am benn dossier nga bëgg contenu dossier bi yëpp nga copier ko comme ça dossier bi ñu amoon boo xam ne dafa am ay données yu bëri boobu commande bi ngay utiliser cp nga def -r c'est très important léegi ñu créer benn dossier touch to copy comme ni to cpy to copy ok cd to copy non what the fuck ls mkdir donc mkdir to copy li la waroon def
file existe donc rm. waaw aussi beneen question mooy sur Linux tout est fichier loolu moom jàpp leen ko bu baax gis nga may créer dossier bi mun ma file existe pour monter dossier laa bëggoon créer quoi ma def cd tout copy. ok donc damay créer benn fichier touch app.py touch app2.py. ok léegi lii dama bëgg bu nekkee copier dama bëgg copier données yi nekk ci biir yëpp ko beneen dossier cp laa def -r tout copy ma yóbbu ko fii ci tout copy 2. ok léegi ñu xool vérifier ba xam existe voilà mi ngi nii tout copy 2 ñoom ñaar ñoo bokk même contenu. léegi bu ma bëggee renommer dossier bi damay def mv rek tout copy tout cp. voilà donc moo defee nii changé na ko kon boo xoolee fii tout copy bii nii tout cp la ko doon. ok super donc create a symbolic link. lii c'est très important mooy lier ñaari fichier maanaam li lien symbolique. par exemple tey bu ma tapé commande bi mu am beneen fichier buñ ko linké lu ma def ci fichier bi rek day feeñ ci beneen fichier bi. lii kañ nga ko ëpp loo utiliser moom mooy système. par exemple tey bu nekkee da ngay utiliser Nginx comme Apache la comme yéen am ngeen habitude utiliser Apache avec PHP MySQL comme Apache la il te sert par exemple de serveur web. ok super léegi create new file bi def ngeen ko ba pare moom mooy touch. ok commande yi nag boo ko tapé ci cmd Windows du jàll. voilà loolu pour ma def précision ci loolu boo ko tapé cmd Windows du jàll moo tax man leen yéen ñëpp na ngeen télécharger git scm ku mënul utiliser Ubuntu wala beneen système Linux télécharger git scm ci sa Windows. ok bon peut-être gars yi wala ngeen jënd Mac léegi ma xool léegi nag bu nekkee da nga bëgg xool fichier yi nekk ci benn données yi nekk benn fichier contenu bi moom ngay tàppe more nga def more main.py mu wan la li fi nekk gis nga moo nekk ni print this is py. ok this is a py. ok mën nga utiliser aussi cat. bon après mën ngeen def recherche quelle est la différence entre more ak cat loolu dama koy bàyyi seen loxo quoi. mu ni append content file to another mooy cat aussi day permettre tey nga am benn fichier nga bëgg donner fichier 1 nga am ko am fichier 2 nga bëgg données yi nekk fichier 1 nga def ko ci fichier 2 donc boobu mooy utiliser append. display the first 10 lines of a file with lii da ngay afficher les 10 premières lignes comme par exemple am naa main.py. bon je vais essayer de faire simple. voilà tac il y a une erreur ici tac voilà donc damay def head main.py donc 10 premières lignes rek lay afficher mais du afficher lépp. ok contraire bi mooy lan teew mooy bi moom day permettre nga afficher les dernières 10 lignes parce que lépp da nga koy soxla. encrypt a file bon fii mën nga coder benn fichier comme par exemple boo ñëwee nga def gpc -c. bon tamit da ngay xool ndax sa système bi am na ko parce que moo gis nga man sama système bi ni nga gis nii moom amul commande bii nii voilà mais nee nañ la par exemple peut-être nga mën koo tapé ak npx c'est un outil boo xamante ne moom lañu utiliser ak Linux mais ñoom tamit dañuy xool ndax npx commande not found ñoom tamit amuñ commande bi donc bi mën ngeen tester yéen ñuy utiliser kii nu mu tudd sax Linux embed in a file. léegi beneen commande lu mu wax wc main.py li dalay permettre nga xam ñaata kii moo nekk ñaata mot ñaata ligne ak bytes donc ñaata mot 13 mots 13 lignes voilà ligne moo jiitu 13 lignes la 60 mots 337 bytes. ok léegi nag ñu ñëw nag
ci partie bu gën a bu am solo aussi mooy navigation sur les dossiers dans les dossiers. ok léegi ñu def clear encore léegi ñi ngi fii léegi def nañ ls xam nañ fu ñu toll mais ñun dañoo bëgg dem ci benn dossier dañoo bëgg dugg to copy 2 li ñuy def cd to copy 2 dugg nañ foofu léegi ñu bëgg génn maanaam génn benn yoon génn to copy 2 ñëw si cours Linux comprendre leen fii bu baax parce que bëgguñ génn complètement dem ci dossier de base bi mais ci cours Linux bi lañ bëgg dem dossier boobu dañuy def cd def 2 points léegi nag buñ bëggee génn totalement fii nii dem ci dossier de base mooy dossier wu utilisateur bi ñu def cd kese bës entrée comme ni ngeen gisee dossier de base laa nekk nii ok bon bi jàng ngeen ko sànq moom mooy cd cours Linux parce que à partir de maintenant commande yi may tapé du ma ko def ci interface bi moo tax ngeen war a comprendre commande yu baax a baax ok léegi nag partie bu gën a am solo mooy lan archive an existing file par exemple tey bu nekkee da ngay compresser benn fichier surtout Windows tu es obligé nga kii nu mu tudd nga installer outil bu ñu naan WinRAR bon léegi Windows mi am na ko par défaut à partir de Windows 10 je pense bon depuis presque 4 ans quelque chose comme ça liggéeyuma ci Windows en plein temps quoi mu ne archive an existing file da nga am benn fichier nga bëgg ko compresser donc ni ngay def da ngay def tar cf ban fichier fii sax cours Linux fii sax na fichier je pense cours Linux dossier la fii wala deploy from previous error no to style ouais c'est non hors directory ok can't add archive to itself ok point tar ok voilà gis ngeen moo defee nii anam sax voilà donc cours Linux moo nekk nii beneen biñ compressé moo nekk nii point tar comme ni ngeen gisee gis ngeen ko wala cours Linux point tar donc première commande bi toujours mooy nom fichier bi moo nekk nii deuxième commande mooy dossier bi gis nga fii xam nga waa ji file la wax parce que comme lu mu leen waxoon sànq rek everything is file in Linux lépp fichier la léegi mun nag extract voilà loolu mooy contraire bi mooy tey def nga kii ba pare mais léegi nag naka ngay def ba mën ko ba extraire ko ls cours Linux donc damay def rm mooy rf cours Linux léegi da ngay def tar xf cours Linux point tar moo nekk nii boobu nga def ls gis nga cours Linux baa ngi nii boo defee ls aussi cours Linux day ñëw mi ngi nii ok léegi ñu jël benn fichier fii commande lanti la woon sax tar cf tar app2.py léegi app2.py léegi dañuy supprimer app2.py rf app2 après ñu def tar xf app où est le fichier nu mu tuddee sànq donc app2 lañ ko tuddee woon ok zip compressed aussi mën ngeen ko tester moo nekk nii donc mën ngeen tester ci yooyu yëpp ok léegi nag transfert de fichier lii aussi c'est très important ci Linux mooy tey am nga ay fichier nga bëgg ko transférer maanaam nga bëgg envoyer fichier yooyu voilà file transfer léegi première commande bi scp da lay permettre nga mën a nga créer fichier bi ci sa serveur mais lii foog nga am serveur distant bu ñu waxee serveur rek mooy serveur distant lay nekk voilà comme tey boo defoon scp dalay laaj yow ban fichier nga bëgg a yóbbu bu nekkee ab .py la après nag da ngay def sa serveur quoi bon comme jàngu leen amuñ benn serveur distant boo xam mën nañ ko si def donc voilà duñ ko ne ak commande bi quoi mais da leen permettre tey nga mën a transférer fichier ci benn serveur yóbbu ko ci beneen léegi see details about the active users léegi tey dañoo ñëw si partie utilisateur comme tey moo defee ID
da lay jox tous les détails de l'utilisateur comme par exemple utilisateur bi existé ci application bi mooy bi connecté wu nii su boo xoolee mii nii comme détails yi sama boss moo nekk nii information yu bëri la lay jox quoi dossier yeeg lépp admin gis nga statut admin la am nom bi moo nekk nii UID bi voilà donc ok clear encore ok show last system login maanaam dernière information de connexion sur le système last gis nga dalay wax kan ak kan moo si mujjee connecté wu imagine nga am benn serveur wala nga teg machine bi si kër gi xale bi ñëw connecté wu bari ni la taalu ma ko woon taal ko pare fay ko ni la nag taalu ma ko Windows bon je sais pas naka ngay def pour gis ko mais bu nekkee système Unix la Linux wala Mac OS X wala nga utiliser git scm git bash commande bi ngay tapé mu wan la détail yi quoi ban jour moon day kii détail yëpp la indil fi comme bu ma yéeg nank rek xool tak voilà samedi 23 octobre son système anglais moo 19h38 nee na utilisateur est toujours sur le système imagine mu ne serveur distant boo xamante ni dañoo wax à partir de 19h employé yëpp nañ déconnecté wu léegi nga ñëw xool rek gis fekk ne am na employé bu tudd MacBook Pro bu connecté wu donc loolu tamit c'est très important display who is currently logged in into the system bi day permettre nga mën a afficher l'utilisateur qui s'est connecté présentement donc moom moo nekk nii MacBook Pro mooy man son machine loolu ak tudde ok show which user are logged in the activities bi day permettre tey nga mën a xam mooy utilisateur moo connecté wu ak yan activité lay nekk di def ok bon groupe ID tey da ngay comme par exemple bu nekkee da nga am ay groupe d'utilisateurs par exemple tey mën nga yor sa système boo xamante ni da nga am utilisateur yoo xamante ni ñoom compte bancaire rek la ñu am accès donc mën ngeen ajouter ci groupe compte bancaire nga am utilisateur boo xamante ni ñoom ci client yi la ñu am accès nga ajouter leen ci dossier client bi add a new user li moo lay permettre tey nga mën a créer benn utilisateur comme tey ma bëggoon créer benn utilisateur sama système add user laay utiliser créer user name ok léegi nag bu ma créé utilisateur boobu pare damay xool ban groupe laa koy yóbbu moo lay permettre nga mën a def moyen AG par exemple ban groupe nga koy yóbbu ak ban utilisateur la user del commande moo lay permettre tey nga mën a supprimer benn utilisateur user mode moo lay may nga mën a modifier benn utilisateur comme du ma defee nii user mode bon Unix ba tey waxoon naa ne am na commande yoo xamante ni mën a dox ci benn système du dox ci beneen moo tax à chaque fois da ngay tester ci système quoi bu nekkee par exemple da nga tàpp benn commande boobu existe au système da ngay recherche sur Google quoi par exemple boo defee user mode alternative voilà muy nii alternative boo defee alternative rek dañ la indil ban commande moom mooy équivalent bi donc loolu c'est très important ñu avancer ok package installation de package wala de logiciel bu nekkee toujours Windows installation yi comme d'habitude pas besoin nga utiliser commande yi donc bu nekkee pour Windows la moom bon partie bi jaru nga koy def ci sa kii bi quoi ci sa Linux bi parce que boo xoolee yum commande bi ci kii la ëpp lu muy dox nu mu tudd oh là là papa chi ban commande kii bokkul ak Ubuntu am na beneen Fedora peut-être mais soxla amoon Fedora am na beneen dama fàtte tur bi quoi mais nga comprendre ni commande installation moom du benn système yi implémentation Linux yi bokkuñu ko voilà mais dem am na par exemple dépôt bu populaire ci Linux buñ naan apt surtout bu nekkee da ngay utiliser Ubuntu rek Ubuntu bu nekkee Ubuntu rek moom da ngay def apt ngay def install affaire yooyu ok apt-get wala nga def apt-get install noowu package bi mën na nekk par exemple Postgres wala leneen léegi la mo stop remove donc installer logiciel depuis source code bi process related voilà commande yi c'est très important parce que tey mën nga bëgg information ci sa processus
yan logiciel ñoom ñoo nekk di dox ak yan processus la ñuy utiliser ak ñaata temps lañ def. gis nga bii indil na ma ZSH mooy te terminal mooy utiliser ak git donc moo nekk ni détails yi. show process tree PS3 ngay def PS3 lii aussi gis nga def naa ko fii nii mais ñëwul moo tax du kii yëpp ñoom ñoo ko am quoi moo tax ma lay wax chaque jour rek da ngay dem Google nga tàppe équivalent. display a memory users map mooy détail yu utilisateur mémoire fii aussi ñëwul. show all running process Windows am na par exemple comment on appelle comme Mac ñooyam Mac mooy nekk activity monitor. par exemple bu nekkee yow bëggoo ñëw fii activity monitor comme fii nii bon moo gën a friendly mais yow tu préfères la command line donc da ngay dem fee rek nga def top. bu nekkee Windows la même chose bu nekkee Windows la aussi da ngay dem ci process manager bi nga xool ko. kill process par exemple tey mën nga xool benn logiciel boo xamante ni li muy utiliser sa mémoire daa bëri fii nga ñëw rek nga daat koy kill nga rey ko quoi ba dootul dox. bon malheureusement outils yi nekk fii yëpp dama koy utiliser iTerm moom laa utiliser Zoom bi dama koy utiliser aussi Proton bi dama koy utiliser voilà moo tax du ma ko mën a kill quoi. donc process yaa ngi nii information système moo nekk nii. donc je vais quitter ça uname -a donc mu utiliser Darwin xarala MacBook Pro local Darwin version baa ngi nii sama version 20.6 détail yaa ngi nii quoi détail système bi yëpp. uptime moo lay permettre système bi ñaata temps la toog boo xamante ni mu ngi dox normal quoi exécuté wu donc up one day load average bon lu ci ëpp 2.25 2.75 2.48 donc 2 utilisateurs. hostname aussi bon hostname mooy système bi donc partie yu gën a am solo wax naa leen ko partie yu gën a am solo moom mooy pour résumer mooy partie file commande directory file transfer peut-être après da ngeen ko soxla lan SSH login waaw lii aussi bon après li tamit da ngeen ko soxla après parce que li moo lay permettre tey nga war a connecté wu ci benn serveur distant. ok file permission donc file permission bi aussi c'est très important donc après network mën nañ ko bañ a toucher mais c'est très important aussi quoi. donc yéen comprendre ngeen fichier yi nu muy demee comprendre ngeen fii nu ñuy def recherche mais file permission bi tamit c'est très important bi mooy yan dossier yi lan kii lañu am yan permission lañu am pour ubbi ko donc boo gisee 777 rek mooy kii moom am na permission totale lu ko neex mën na def ci fichier bi moo tax tey boo bëggee benn fichier nga def permission totale lii ngay utiliser. léegi bii nag am na tamit yoo xamante ne day nekk write access lii aussi da ngeen def recherche sur loolu parce que partie bu ma bëgg jeexalee mooy partie bii nii nu tudd partie keyboard yi lii aussi c'est très important bon lii presque tous les systèmes contrôle C mooy copier contrôle Z mooy tey benn processus mi ngi dox nga bëgg ko annuler donc contrôle Z ngay bës. contrôle C aussi c'est très important ci Linux day permettre tey benn par exemple ubbi naa benn application nii ma bës contrôle X da koy contrôle C par exemple attends contrôle C bu nekkee kii boobu da koy nangu day ñëw daal koy fermer directement bu nekk contrôle Z tamit day fermer processus boobu ok non donc contrôle K donc je pense que partie gën a am solo yi jàng ngeen ko exit mën nga logué wu ci utilisateur bi connecté wu par exemple bu ma bëggee quitter terminal bi mën naa def exit. ok je pense que loolu moo nekkoon cours tey bi bu nekkee am ngeen ay question ci côté cours bi wala question feneen bon mën ngeen ko poser je vous remercie. donc mën naa arrêter enregistrement bi.
mu nekk série question réponse bon ñi bind mën nañ bind ñi tamit kii après naa ko dugal ci